yow laaj ñu la de maa ngi lay nuyu. non non loolu mën na ñàkk de ñee ñoo lay laaj. yow da ngay téye rek. test allo mu ngi baax yéen ñëpp mu ngi baax si yéen. allo waaw bu baax ñëwal nii kaay nii ko kaay nii xool mën nga ñëw si seen micro yi bari na de waaw ñëwal waaw sasal noonu dafal noonu waaw taxal noonu waaw voilà. waaw vidéo leen rek yéen. vidéo leen rek. ñu ñooy journaliste yi ñooy laaj. jàng ko maa lay fay boo paree des waaj naa ko ci xel mu dal kii ko di ma jox sant mu naan ndambe waaw mais yow looy wàcc bis bi looy wàcc bis bi ndam rek laay wàcc da ngay xeex wala da ngay bëre lu mu laaj nañ laaj yéen toog yow fii nga war a ñëw seen question yi moo pertinente wul da ngay xeex wala da ngay bëre damay def ñaar yëpp li ko amee problème la baax na aja Massa waaye man ma teel micro di jubal ci gudde caméra bi na ñëwaat tuuti ñuy tëgg doy sori maji tom ñëwal ni ni ma ko xoolal xaaral dinaa leen ko gérer Kirikou c'est parti ah Kirikou c'est parti xoolal top c'est parti ah Kirikou su may wax da ngay ni sa micro nii koy yaa ngi dégg Kirikou gars yi su baaxee rek ñu dem ah indi sa loxo nii saa yi wax da ngay indi sa micro yaa ngi dégg après nga jox kii de téye micro na dafa métti ku téye micro képp kuy wax da nga koy micro ay ca dem leen gars yi na leen dem ah jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ku ne xam na ni ñu ngi jëm ci journée boo xamante ni journée bu am solo la ci wàllu làmb journée boo xamante ni ki ñu fi woo mooy Gaston Production nekk structure boo xamante ni macha allah ku ne xam na ne Makan Mbeng mu ngi liggéey bu am solo jëmale ko ci làmb barki démb la mujj France def face to face bu mag diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass waaye mbokk yi ku ne xam na ni combat spécial bi dafa nekk combat boo xamante ni àdduna bépp dañ koy xaar muy Alioune Seye Junior ak Boy Waranka nekk xale boo xamante ni ku ne xam na ni ndaanaan la ci wàllu bëre mën a xeex lool mën a bëre lool waaye dëkk topp ci ginnaawam Alioune Seye Junior nag fi mu toll nii dafa ñam xale yi mu neex mu ne waaye jox leen ma xale yi nga xamante ni ñoo gën a dëgër ci xale yi ma daan leen lan moo ko dugal ci Boy Waranka dinañ ci waxtaan ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi su ko defee ñëwee waxtaan waaye en tout cas daal mbër yi kenn desut ku bindoon ñu tama ñu tëggee la ñaari boor ñuy nuyu bu baax a baax Alioune Seye menn mi mu géejawaay mu dooleel ñi nga xamante ni ñooy xale yi nuyu nañ la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lan ngay wax tey. waaw gannaaw bu mu sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur sant sama sëriñ Babacar Si di ko ñaanal yàlla yokk leeram santaat sama sëriñ Babacar Si di ko ñaanal yàlla yokk leeram santaat sama sëriñ Maam Malick Si mu sëñ ma soo di ko ñaanal yàlla fi yàgg te wér xam nga di ñaanal kilifa diine kilifa aada yëpp maa leen di ñaanal bu baax a baax nuyu waa yëmbal nuyu waa 100% yëmbal nuyu sama turandoo Alioune Seye di nuyu Mamar Tall sama xarit sama mag sama idole maa ngi koy bëggee bu baax a baax waaw tey boo gisee li nga xam ne tey dama kontaan sama xol dafa sedd ndax ñun ba ñuy nekk xale yi di bëre dañ dem topp Mamar Tall Amadou Camara Amad Diab ñoom Baara ñoo dugal si làmb tey boo xoolee tey ñoom ñëpp ñu Amadou Camara ñëw na Mamar Tall ñëw na xam nga tey daal dama kontaan quoi waaw di santaa sama turandoo nag sama xarit sama papa sama lépp maa ngi koy sant bu baax a baax waaw di ko wax moom xam na gis na ñu ma jàpp ci combat bi sama doomu nday maaji mi nga xam ne bàyyi di ba nekk écurie Walo ba tey chaque jour maanaam moom duñu ñaar kenn lañu xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax sant tamit waa 100% bi bu baax a baax su ma nee sant waa 100% bi sant sama rak yëpp ñoom Petit Ñaa xam nga Bouba Kirikou xam nga Rëm Bib Diop xam nga ñëpp ñoo booy teew yëpp ak ñi teewul ak duwul bu jagle kii sama seex la sama moom du ma ko mooy loolu moom xam na man xam naa yàlla na ko yàlla defal jàmm waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm maa ngi koy ñaanal xam nga yeneen nekk si carrière am xam nga di ko ñaanal yàlla yi nekk si carrière am yëpp yàlla na neex xam nga di sant ñoom duwul bu jagle xam nga ñëpp 100% yu Rëm xam nga su ma limee dama jum mbay dollar xam nga ñoom waaw booy yëpp daal ñu ñëw ci combat waaw booy yëpp maa leen di bëggee xam nga maa ngi bëggee ñëpp di bëgg tamit sama waa écurie
sama waa écurie yëmbal mbooloo ku ci mel ni booy yëmbal xam nga caatu baay paate xam nga ñoom Modou xam nga Mathia Pereira numéro 2 booy yëmbal xam nga ñëpp sama gars yi ñoom Omar Fall Baye Ibrahima Moussa Pérez xam nga Papa Sey xam nga yaa may dégg ñoom Pape Codé yaa may dégg gars yëpp maa leen di gërëm daal bu baax a baax di nga gërëm di nga gërëm waaw adversaire bi nga am waaw explosivité am rapidité am xeexam ci digg géew pànk bi mu pànk est-ce que li nga waxoon ba tey yaa ngi ci déedéet moom la ñuy laaj ba xam li mu waxoon ba tey moo ngi ci déet non moom mu ngi ci moom waaw kon jeex na kon man li ma waxoon ba tey maa ngi ci yow lan nga waxoon li ma waxoon moom xam na ko man xam naa ko nee na day ñëw waaw loolu la wax nee na day ñëw am na yëpp nee na day ñëw démb déglu naa interview am nee na sañul du bëre ak Aliou Seye une minute ndax yebul ay supporter am maa ngi koy xaar ci loolu maa ngi koy xaar ci loolu yow bu arbitre ne prix mu dox sa kaw ñëw lan moo ko mën a fekk nu mu tuddati Boy Waranka ak Petit Niang kan moo gën a dis Boy Waranka Boy Waranka ak Armé kan moo gën a diis Boy Waranka ñoom duul bu jagle ñoom buuba Boy Waranka ñii laa dem contactal ñoom booy yëmbal xam nga ñii gën ñu diis Boy Waranka dàq ju bëree Boy Waranka dàqu leen bëree xam nga man li may wax daal xam nga mooy lan wax ji lu ñuy wax a wax ba mu des ñeenti fan nga war a noppi xam nga man maa ngi woo waa yëmbal di woo képp koo xam ne yaa ngi jàpp Aliou Seye Junior wax ji jaru muy bëri yaa ma dégg man dama war a jëflante ak moom kon wax ji jaru muy bëri maa ngi sant waa yëmbal maa ngi sant waa écurie yëmbal mbooloo sant sama xarit yëpp ñi képp koo xam ne yaa ngi fi teew maa lay gërëm di sant tamit di sant ñi may jàppale lan la mën a def say nawle mbër di bëre ñu ci ëpp combat yi fi ñu leen doon xaar da ngeen a ñàkk yow nga war a ñëw nekk sànni tàcc waaw loolu sant yàlla la lan la mën a def loolu sant yàlla rek ndax maanaam daaw danoo neexle daaw ñëpp am ndam daaw ñëpp am ndam xam nga ren bu ñëwee mel nii dañuy sant yàlla ñun ay jullit lañu dañuy sant dañuy xam ne loolu moo war a am yaa may dégg mais dimanche man maa war a ñëw xam nga maa war a ñëw indi ko xam nga dem jox ko Diop 2 ak Amadou ni numéro 2 affaire bi loolu kese la indi bi da ngaa jàpp ne lu yomb ma ne non déglu ma booy Waranka sama diine moom xalaatuma ci lu yomb bu dee dëgg rek nga bëgg dégg sama dëggante maag Boy Waranka xalaatuma si yomb dañuy jëflante man ak moom yaa may dégg mais rafet naa njott ni incha allah rabbi dinaa ko indil waa yëmbal ci wàllu xeex bu taxawee dëggal boppam xeex ak yow est-ce que pare nga pour xeex ak moom waaw mais xam nga ni yow Aliou Seye Junior Boy Waranka moom mooy incha allah rabbi mooy nekk 22e combat am te boo xoolee ñi may xeexal ñëpp dama leen duma ñëpp dañoo faju ji mus nga gis Aliou Seye Junior dem ardo ñi ma bëreel xaaj doo dem ardo ñi ma bëreel xaaj doo dem ardo yaa may dégg Boy Waranka du si xeex du si bëree nekko ci doole yàlla moom ndam maa ngi koy ñaan ndam bu dee ci côté boobu rek moom noo xaatuma ko ci loolu moom Boy Waranka nee na moo la dàq bëri waaw loolu waaw wuy ma doo ko wecc na maanaam na jël loolu na jël loolu man daal maa ngi sama ginnaaw gars yi ku ci mel ni sama turando Aliou Seye 2 100% bi nii nga ñu fekkee chaque jour nii nga ñuy fekkee ñoom kiriku xam nga Bouba Petit Niang sama doom yaay armée duwul bu jagle xam nga gars yëpp ñoom booy yëmbal mbay dollar gars yi fii leen ma jàpp fii di ma dërëj xam nga te man am naa yaakaar ni Boy Waranka bu bis bu ne runkung dajee combat bi du yàgg barke alxuraanu karim pare naa ci lépp te wax ji jaru muy bëri maanaam man combat bi nii bugguma ci sax di ci wax ju bëri maa ngi woo waa yëmbal di woo képp koo xam ne yaa ngi may jàppale dimanche nga jëm waaw lan lañ mën a xaar ci wàllu mobilisation ndax Boy Waranka nag macha allah xale la boo xamante ni waaw day mobiliser waaw mais lamb ja ña cay bëre yëpp ci wàllu mobilisation yaakaar naa ni ñoom it macha allah waaw yow lan lañ mën a xaar ci yow est-ce que jàppale yi nga war a am ci Géejawaay ci yëmbal ci Malika ci benn baraak est-ce que jàppale bi ñëw na waaw du ma ne lépp ñëw na nag mais am na ñoo xam ne ñu ngi siy jàpp du ma ne ñëpp ñëw na mais am na ñoo xam ne maanaam ñu ngi ciy jàpp xel dalagul xam nga xel dalagul mais maanaam xam nga ne man sama supporter moom fépp fu ma nekk dina ma fa fekk makan moom moo ma tëggoon le 1er janvier moo ma tëggaat le 19 avril su gisoon si man dara du ma tëgg xam nga man daal maa ngi woo waa yëmbal di wax yëmbal 1 ba 26 maa leen woo buun benn baraak xam nga ñëpp maa leen woo ci bis bi bu baax a baax di leen wax daal bis bi seen bis la maa ngi woo ñëpp maa ngi ci woo ñëpp di ci jiital Babacar Ndaw suñu maire Babacar Ndaw ak Baara Gueye gisuguma leen te xam naa di yàlla gis sama madame la maire muy Collé madame Ndaw Collé maa ngi koy woo ci bis bu baax a baax moom ba ma tey jàppale ba tey dégguma muñal waaw bëgg naa nga ñëw dàbbali waaw mu gën a neex xam nga di woo ñëpp di ci woo ne ku mel ni Lamine Biteye mu Aliou Seye 2 maa ngi koy woo ci bis bi Lamine mu ngi ci Lamine maa ngi koy woo bu baax a baax di woo tamit waa Gunaas Géejawaay ñëpp maa leen di woo suñu président écurie maa ngi koy woo Matar Mbaye xam nga maa ngi woo Zal Ndiir maa ngi koy woo Guèye Ndiaye maa ngi koy woo di woo Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi ji maa ngi koy woo ci bis bi Abdoulaye Diop Xaas maa ngi koy woo xam nga ministre Aline Sall
damay lancer message bi képp koo gis na ko wax Alioune Sall man Pape Sall sax laay wax da nga ma war a jàppale. ndax yow yàlla na pour nga jàppale ma. yaa may dégg ndax man ak yow yi yàgg na lu ñi ngay jàppale man maa si gën a yellu fuuf am naa combat ñëw naa combat bi jeex na ba tey gisuma la ministre Alioune Sall Pape Sall sax laay wax Pape Sall maa lay woo ci bis bi di la wax yow maa yow xam nga man xam naa su gisee message bi di moom bu gisee message bi xam na ma xam maa lay woo ci bis bu baax a baax di woo képp koo xam ne yaa ngi nekk biir yëmbal rek di jàppale waate maa lay woo di woo sama grand Talla Diop tamit maa ngi koy woo Malick Kade maa ngi koy woo xam nga maa ngi woo ñëpp di woo tamit Pa Mama Fall Pape Mama Fall maa ngi koy woo xam nga président école Lille Balla Gaye maa ngi koy woo bu baax a baax Pape Mama maa ngi koy woo président Pape Mbaye bu Ikiri Waalo maa ngi koy woo xam nga maa ngi woo ñëpp képp nga xam ne yaa ngi jàppale Alioune Seye 2 maa lay woo Alioune Seye Junior maa lay woo xam nga di woo sama turandoo ci bis bi Alioune Seye 2 maa lay woo ci bis bi bu baax a baax la dëgër 2 sama grand yow bul dof xam nga man xam naa xam nga maa lay woo ci bis bi bu baax a baax a baax Ama Dia ooma fayam Bada ooma fayam ñooñu samay mag leen yees xam nga ñooñu sax maanaam waruma leen gërëm xam nga mais maa ngi woo ñëpp sama doom nday Aba Ndoye barki Demba Ndiaye la ma woo ma ñëw mu yëkkat 200 000 francs may ma Aba Ndoye sama doom yaay maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax Aba taal ba seex na sadbu bi xam nga combat bi jàpp na ci baax a baax 200 000 la ma jox xam nga Fadam tout taal ba sëñ Babacar Si Fadam maa lay woo ci bis bi woowal naa la nee nga di nga jàpp ci benn bloc loolu ñu ngi koy xaar Malick Kade moom mu ngi si jàpp bu baax a baax a baax a baax